aousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nu santaat yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba bi mu nu xéewalee ba nu mën a teewaat ci bésu jàmbaar ji di bésu Cheikh Abdou Lahad Mbacké nu ñëw nag ci kër sunu sëriñ waaye sunu doom sëñ Bassirou Touré mi nga xam ne li may jëkk a wax ñun ñëpp ak mboolem njabootuk Alaaji Cheikh Touré gi nañ leen yaanal yàlla dafa leen fan lu gudd wu ànd ak wér wu ànd ak jàmm ak i xéewal defe naa ne sëñ Alaaji Cheikh Touré fa koo gis fa mu tëdd tàlli na ndax njaboot gi mu fi bàyyi ñëpp doxe ni ñuy doxe ñëpp rafetlu nañ ko ñi nga naa caata ngi nii di Cheikh Naar Touré waaye sëñ Bassirou Touré mi nga xam ne soxna Tayratu mooy waajuram di sëtub sëñ Abdou Lahad defe naa ne nun ñi nga xam dañuy nekk bitim réew di dox di wër kenn ku ne bëggoon na tey dégg maam jàkkaar nii nu def ak moom tey jii ñu bari bëgg nañ ko ñu bari dañuy wax ne sëñ Bassirou Touré xaw ma nu may def ba gis ko ndax taxawaayam bi mu taxaw ci kër maamam sëñ Abdou Lahad ak kër sëñ Touba kenn ku ne gis na ko loolu nag dama bëgg nun ñëpp nu maase ñaanal ko ci nun ñi nga xam ne daal ni ma ko waxee nun suñu wayjur sëñ Abdou Khadir Lo mi nga xam ne moo bokk ak mooy nijaay sëñ El Hadj Cheikh Touré moom doon wax ne lépp mbokk gi nu bokk sëñ Touba moo nu ko jagleel moo fexe ba loolu am ci waaye lépp nag nañ ko jaay jëndee ak taalibe moo ma solloo mbaxana mi waaye mbaxana mi dama ko bëggoon a summi ndax taalibe gi rek moo fi ne waaw sëñ Touba ak taalibe rek la ñuy jariñoo ci moom kon loolu sëñ Bass bés bi noo ngi lay ñaanal nga nu yàgg koo fekke ànd koog yow te di ko taxaw man de li feeg maa ngi man di ko fekke bu bés bi bu ñëwatee dinaa fexe ba nga gis ma ndax ñëw fii sawet ñu gis la moom la ca ne xam naa ko man te itam dootuma goone mag laa fekk naa lu bari di sant njaboot gi yëpp di sant mboolem bokki taalibe yi ñu fi dajeel ak mboolem ñi nga bokkal sëñ Abdou Lahad ñoo ngi leen di siyaare tàmbale ku sëñ Sidi mi nga xam ne moo jiite kër gi moom itam di ko ñaanal fan lu gudd wànd ak wér mu yàgg fi yow itam ñu doo ko ñaanal ak mboolem ñi nga àndal di siyaare bu baax soxna taay daanaa ko fekk sa kër Laaji Cheikh mu di ma reeloo naa ma Sidi toogal fii bala noo añ soxna si daa añ ba pare ma ne ko man alaaj damaa xiiw nag xam naa ne ab taalibe la fi mu ne moom mu ne ma xam naa ne yow moom lekk gi rek moom di ma tooñ waaye il faut añ yi jóge ci soxna sa rek nu door a añ muy lu am solo muy kon la nga xam ne moom lañ suñu wajuroon jàngale moom ma nga ca woon muy ak taalibe rek Alaaji Cheikh Touré ak taalibe rek ko ñoroon waaw foo ko fekk ci kër gi da ngay wax ne fii la mook sëñ Lahad nag moom seen diggante ñëpp xam nañ ko moo waral lii lépp kon lii yàlla na ko yàlla gën a jege kanam yàlla na ko yàlla gën a yokk sëñ Xaadim Jaw mi itam nga xam ne su wëllëre la noo ngi koy ñaanal bu baax yàlla gën a dëgëral taxawaayam sëñ Bay Jaxate moom moo xam ne itam moom la nekk ci moom man wax naa leen ko sama waajur bi mu demee ci sëñ Touba Jolof sëñ Bay Jaxate moom lañ ko booleel kon nun kër sëñ Bay Jaxate mooy sunu kër ndax sëñ Touba moom fu mu joxañ rek fa la te itam jëlee nañ fa dara boo xoolee xam ne joxañ ba mu la joxaloon sëñ Bay Jaxate jëlee nañ fa dara kon sëñ Bass noo ngi lay ñaanal noo ngi ñaan yàlla guddal sa fan mboolem ak njabootu ko Alaaji Cheikh Touré gi te nu ànd ko ak mboolem ñi nga bokkal sëñ Touba yàlla bàyyi leen fi te ñaanalu nag su bis bii yàlla defal nu ci ndam defal nu ci ay xéewal wér gu mucc ak xéewal te nu yàgg koo teewee loolu it bëgg nañ ko kon daal ñi ngi sant mboolem ñi fi nekk rek di gërëm di ñaan rek yàlla defal nu jàmm tawfiq ak taysiir. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ak a siyaara mbokk yi yëpp di ci jiital sëriñ Bassirou Touré mii ñu fi fekk si tey jii ci màggaluk maamam sëriñam ab soppeem sëriñ Abdou Lahad moom Cheikhul Khadim xam naa la may ubbee rek mooy kàddu yu soññee yoo xam ni sëñ Abdou Lahad daana ko wax ma indi rek ñaar daana wax ni man Abdou Lahad day yéene naa ñëpp ak taalibe ndax xam naa ni moom rek moo am njëriñ waaye nag day fekk borom yoon wi nangul la ko kon yàlla nañu borom yoon wi nangul sunu taalibe ci barki sëñ Abdou Lahad daana waxit ni loo xam ni lu méngoo ak jamono la daana wax ni day jamono ju neex day wala mbay mu naat xol yu nangul moo ko gën te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa loolu yi nag at mu jot
ñi nga xam ni ba mu koy wax ay tuut tànk leen sama classe gi sax wax jooju dañuy at mu jot wax jo day gën a firndewu waaw xol yi day nangul nañ sëñ Tuubaa waaw xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa kon ñu ngi ñëw teewe fii bisam bi ànd kook sëtam bi sëriñ Bassirou Touré sëñ Bass nag xam naa kàddu yi ci moom sax li ma xam ci moom la ñëpp xam ci moom xëy na am na wet goo xam ni nag wet goo gi day wetu kàddu kilifa muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou ndax xamante bi yàgg na waaye moo ñu boole ni mu doone moom loolu yi wolof yi wax ndawalal guddi kenn ku ci ne da ngay foog ni sëñ Bassirou Touré sam Bassirou Touré la muy taalibe yi waaye nii mu mel ci taalibe yi na ngeen xam ni noonu la mel ci waajuram yi ñii ñu tudd sëñ Tuubaa noonu la mel ci ñoom kenn ku ci ñoom ma ngi koy séq ak yow biir ak biti ma mën cee taxawal nag seede koo xam ni sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou xam lu bari ci seen diggante sëñ bi def ma buntam ci moom ci wàllu liggéey yu bari ndax xam ngeen ni sëñ Abdou Samad yàlla dafa dogal fi jamono toll mu ni moom njàngalem sëriñ bi dafa fas yéene fu waay ne mu fekk la fa di la ci jox loolu nag ubbi ay réseau li naan réseaux sociaux yi mu ubbi ci ay chaînes yu bari canal yu bari waaye sukkandiku nag ci sëñ Bassirou Touré nii ba mu ko déggee du xam mukk ñàkk jotug sëñ Bassirou Touré maanaam liggéeyub sëñ Tuubaa moom amu ci sago ci genn fànn dégg ngeen ko sànq xam ngeen ni fi jamono toll weeru koor nga tëje ko miliyaaru salaatu ala nabi loola sagub sëñ Tuubaa bu nga xam ni fi sëñ Tuubaa tegoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ni ko sët defal na Seydina Muhammad loo xam ne Sénégal tey la fi mas a am muy miliyaaru salaatu ala nabi kooku xam ngeen ni mbégtam sëñ Tuubaa la waaye cërub sëñ Abdou Lahad la cërub sëñ Bassirou Touré mii la kon dañuy ñaan rek gàttal ñaan suñu borom lafal ko cat yeggalal ko aw yoonam ci barkeb sëñ Tuubaa jataay bi yàlla nañ yàgg di ko fi fekk ñun de amuñu benn sikki sàkkane ni sagub sëñ Abdou Lahad la waaw fii ñu ko dël ay dëkkandoom yi dikk nañ seede ko soppeem yi yëpp ñëw fi ku ne seede nga ko ñoom ñëpp la mu séq ak ñoom mooy ak taalibe ñoom ñëpp lañ séq ak ñoom mooy xam-xam waaw kon ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko tubéeral ko ci barkeb sëñ Tuubaa jërë ngeen jëfati. ñoo ngi leen di ziar ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëñ Abdou Lahad Mbacké ñun nag taalibe yu ndaw lañu rek yàgg gamoon lool nag te di ko safoo lool la nekk ko fa ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëñ Soxna Taye Mbacké moom fa laa jóge nii léegi sax loolu ñëw fii ci sëñ Bass di sant bu baax nag sëñ bi moom defal nañu lépp sëñ Abdou Lahad moom mënuñu ko fay donc mënuñu ko fay ci dara moom doon na suñu baay doon suñu lépp doon suñu sëriñ bu ñu ñëwee ci bis bi nag moom bëgg rek la ñuy def di ko sant bu baax a baax xam nañ lim ñu defal man de Gabon laa nekk waaye di rëccu moo lu ma ko mu xamee sëñ bi moom defal nañu lu ne nag ka ci Gabon googee waaye di lépp sëñ Bass mi xam na ci dara kon nag moom di sant bu baax a baax ci bis bi day ñaan itam lépp li nga xam ne moom la sëñ Bass mi di ko liggéeyal ci yoon su moom yokk aw fanam yokk darajaam yokk léppam te ñu fekk ko te tal ko te saa bu bis bi ñëwee rek bis bu gënee doon bi ci gën a kawe ci bis wax ji nag moom xam naa ne moom day ñu tënk lool waaye ne ñoo ngi sant bu baax te gërëm jërëjëf